wajlu liman yaqro xayra muraad wasluku yaa rabbal wara xayra maraad. Mourad TV baatu ndigal bi jëmmal jubal leeral ak ñoŋal. jërëjëf Moutala Sow sa Touba jërëjëf mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel seen site internet Mourad TV ñëwaat nañ fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall ba mu Mouridina fekk fi ab xalifaam Serigne Amdi Khady Fall ñaanu ko yàlla suñu borom guddal fanam wéeru cëram kon Moutala tey la juróomi fan ci weeru koor ñu fas yéene ànd ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñooy saytu wàllum liggéey bi nga xam ne moo jëm ci kër Serigne Amdi Khady Fall ziar ak ndokkeel bu baax a baax mboolem kilifa yi nga xam ne Serigne Amdi Khady Fall jël na liggéey bi teg ko seen loxo duñ tudd rek ku tudd Serigne Maam Cheikh Fall Khady Faye ak ku si mel ne Serigne Alaaji ak Serigne Maam Lamp ñoom ñëpp ñu ngi leen ziar bu baax a baax buñ ko tuddee rek dañuy tudd mboolem njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Babil Mouridina ndokkeel bu baax a baax ñaanal Serigne Cheikh Fall borom dëggal suñ borom guddal fanam te wér ay cëram waaye noonu lañ koy ñaanal baax a baax mboolem internet yi nga xam ne chaque jour saa su ne da nga ñuy bàyyi xel xam naa ne si kanam tuuti ñu dugg ci biir waxtaan ak kilifa yi nga xam ne ñoom la sëriñ bi jël liggéey bi tekk seen loxo Moutala Sow. maa ngi nuyu bu baax soxna si di nuyu mboolem mbokk Mourad TV yi di leen dalal jàmm ci liggéeyu ndogu yi di leen jaajëfal bu baax di leen sant bu baax a baax di wax ne liggéey bi moom tàmbali nañ ko ñoo ko gisandoo mi ngi dox ni mu war a doxee mbokku taalibe yi ànd nañ ceeg xër ànd nañ ceeg pëstéef waaye ànd nañ cee ak yar ak teggin liggéey bi daal mi ngi dox ni mu waree. liggéey bii ci Cheikh Fall jóge jëm ci borom Touba Xaadimu Rasuul la alquran wax ni afa asituma annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turja'una fa ta'ala lahu malikul haq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim wa man yad'u ma la ilahan akhara la bur anhu bihi loolu yi Baay Faal yi xam nañ ko bu wér foowuñu kafuñu réewuñu ndax li nu bàyyi indi nu fi te nu sunu jaamu yàlla muy liggéey Sëñ Tuubaa rek wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduuni noo nga ci muy liggéey Sëñ Tuubaa ci la sunu yaakaar tey ne ci la sunu yaakaar ëllëg ne. waaw ndog yi moom ndigal la boo xam ne ndigalu cosaan la maanaam mi ngi tàmbale woon ci diggante Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall wax nanu ne dafa am bis sëriñ bu mag bi woo maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu ko woowee laaj wax ko ne ko dama am gan goo xam ne dama bëgg nga gàttundul ma ko te teralal ma ko waaye nag foofu rek la yem ak moom ba mu génnee nag bi mu laajee ñi mu àndaloon bokk na ci sëñ Yaaram Mbay mu laaj ko ne ko lan la ku tedd ki wax mu ne ko nee na dafa am gan goo xam ne dafa bëgg nga gàttandu ko te teralal ko maam Cheikh Ibrahima bi mu nee tekk ba ci yàgg daal ne ko waxul ganu nit waaye weeru koor yi moo ko tax di wax ndax tey la 20 fan ak juróom-ñeent ci baraxlu kon weeru koor wi war a teru moom moo tax muy wax noonu daal mooy cosaan bi noonu it ba mu tàmbalee foofu maam Cheikh Ibrahima jëfe ndigal loolu bi mu fi jógee it njabootu boppam gi doomam yi kenn ku ci nekk doxal ko ni nga ko war a doxale ba ni muy agsee ci sët yi sëñ Modou Aminta tàmbali ko sëriñ Cheikh Jëmb topp ci sëñ Amdi Modou Mbend topp ci ba tey jii sëriñ Amdi Khady Fall toog ci toggaayu maam Cheikh Ibrahima jiite liggéey bi. Sëriñ Assane daal bu musaa xëy kees la ko daan toggee mosu koo togg ci benn dëkk bu dul kees nag waaye fu sëñ Fallu nekk yit na ko fa 4 heures du matin lañ koy tegal ab toogu bañ ko daan tegal muy lu mel ni pliant bu dénk la ba léegi mu nga ca kër ga ci la daan toog naa na sell sëñ Assane Fall ci loolu nag li pël di wax gitangaas sa bët bii laa ci teg mu dugg ci sa nopp bii ma bokk ca mbooloo ma na sell ñu liggéey ko ba mu sell indil ko sëriñ bi taxawaay boobee la ko maam Cheikh Fall doon taxawal mag ñi nee nañu
waaye lii daal sëñ Assane Fall moo noonu la daan def ba nga xamante ni seelal nañu defar ga ñuy defar seelal toj ba seelal teg ya seelal lépp mu doog a fatu ba ndab yi ñëw mu dit si waat te ci teñ a seelal ngoogee sell nag moom mooy lépp ndax waa kër Borom Touba ñooy seelal ko sell ku ne loolu mooy taxawaay bi amma jëmmi yokku bi nag yaa ko laaj fukki ndab ak ñaar daal la maam Cheikh Fall daan togg di ko jox Sëñ Touba di ko togg fukki ndab ak ñaar ak super ginaar yee ko maam Cheikh Fall doon togg ba mu demee Serigne Momar Talla Fall di ko togg fukki ndab ak ñaar ak super ginaar ba mu demee Serigne Ablaye Fall Ndar di ko togg fukki ndab ak ñaar ak super ginaar bi Serigne Momar Talla Fall demee nag ci xilaaf ak Serigne Ablaye Fall Ndar mu baax ma ci ndigal Sëñ Fallu Mbàkke mi nga xam te ni kër Sëñ Touba lu ñuy jëli ndigal Sëñ Fallu nag joxewaat la leen ndigal fedd sës ko ci ndigal Sëñ Touba la wax Sëñ Assane Fall ne ko ndogu yi Sëñ Touba digaleen Seera Fall jox naa leen ndigal nag yow dee ko togg ajjuma ba ajjuma di ma ko indil loolu moo waral suñu ajjuma yooyee ni ko foo ko toggee nag baax na waaye fu ma nekk nangu ma ko fa indil fu ne yéeg yët nañu ko fa Sëñ Fallu Touba Mbàkke Touba Bogo Alié Ndindi Medina Mbooba fu nekk waaye kees képp la ko Sëñ Assane daan toggee Sëñ Assane mu ko togg fu dul kees yokk gi nag ngay laaj bañu demee ba 1974 sëñ daa maa ngi siyaara bañ demee ba 1974 boobam samp na kër am soxna am doom ca njaboot ga laa bokkantam ña doon liggéey ba maa nga ca 1974 sëñ Assane Fall togg fukki ndab ak ñaar waaye ñamu Touba nag ñamu Touba yàpp mburu ndax ci jamonoy maam si Ibrahima Fall ba ci sëriñ Assane Fall nu nekk lañ ko togge saa maam si Fall togg na ko cere bi ceeb amee togg nañ ko ceeb togg nañ ko nu ne bàjjen Fatou Fall Fatim xëri wuy juru sëñ Cheikh Ngonda Fall nee na ma ci jamono sëñ Mourou Moustapha Fall daanañ togg ñaari fan yi ceeb di togg ñaari fan yi cere loolu moo ma ko wax soxna Moora Fall mu sëñ Momar Talla Fall mag la te mag ña la bokk soxna Faati Moor bàjjen Faat Fall Cheikh la ko sëñ Mor Talla Fall tudde ñu naan soxna Mooro moo ma wax ni am na ndogu yoo xam te ne sans baay sëñ Mor Talla Fall amul ceeb amul dugub sëb ñi wax ñebbe moom la ñu wol ba mu nooy ñu mooñ ko tay ko cere togg ndawal gi sotti ko ci kaw kon togge nañu ko nu ne sëñ Assane Fall nag bi ko sëñ Fallu ni yox naa la ndigal nga di ko togg ajuma moom lan teg yooyu yëpp ci suuf di ko togg ñamu Touba sëñ Assane Fall musu koo togg cere musu koo togg ceeb musu am pomme de terre musu koo togg macaroni nii rek nii toggin wii nga gis ni sëñ Amdi Khady Fall di ko togg sëñ am nii la ko sëñ Assane Fall tàmbale woon togg 1954 sëñ Amdi Khady Fall daal li mu def mooy lan yokk na dayob bool yi riyaayu bool yi yokk naa tam limub bool yi waaye toggin wi nii rek 54 ba léegi ndax fonk baatu sëñ Fallu bi moo tax sëñ Assane Fall togg ko ñamu Touba di ko togg nag ñaar fukki ndab di ko yët sëñ Fallu ba 1954 ba 1974 ajjuma ji jëkk ja mu togg fukki ndab ak ñaar ci sama kanam ci lu ma kenn nit liw ajjuma ñaar ji mu togg fukki ndab ak ñaar ci sama kanam ajjuma ñetteel ji mu togg fukki ndab ak ñaar ci sama kanam ju ñetteel ja 1974 ajjuma ñeenteel ji nag mu ca la yokk o tàmbalee Serigne Assane Fall Serif togg ko ñaar fukki ndab ak ñeent ci sama kanam gite ngaas maa fekke ba mu ko toggee ñaar fukki ndab ak ñeent yooyu nag keroog baay Cheikh Ndiaye daa baay ni na ko Fall yokk nga si liggéeyu baay bi ndax sa baay fukki ndab ak ñaar la daan togg ak suppeerub ginaar bi moo lay xamal ni lii daaw doon ab soos ndax suppeerub ginaar bi moom soos lay doon ñamu Touba kon la ci des la neen la daan doon ni ko nag yokk nga nag fukki ndab yaa ñaar def nga doublé nga ko def nga ko ñaar fukki ndab ak ñeent te lépp ñamu Touba la bi ko baay Cheikh Ndiaye daa baay jox si Assane maa ngi taxaw loolee nag moo wéy ca déwén sa di 1975
sëñ Ablaye Fall Ndar mu baax ma magam ju baax ja wàcc ab liggéey sëñ Assane Fall doon xalifa Cheikh Fall ndeke danoo caxan daa aw caxla woon daal di continuer nag ñaar fukki ndab yaa ñeent kulli yow min kon yokk bu ci Sëriñ Assane Fall ci la tàmbalee mu tawaa sekk Baye Fall ko fekke moo ko wax kenn nit li moo ko 1974 ajjuma ju jëkk ja fukki ndab ak ñaar la togg ajjumay ñaar ji fukki ndab ak ñaar la togg ajjuma ñettal ji fukki ndab ak ñaar la togg ajjuma ñeent ji la ko yokk def ko ñaar fukki ndab ak ñeent ci sama kanam loolu nag moo wéy nag ca déwénte nag mu doon xalifa général Baye Fall kon ne ñaar fukki ndab ak ñeent sëriñ Amdi Khady Fall nag bi nga xamante ni Sëriñ Assane dem na mu jël ay ndogoom ci ndigu si Abdou Lahad Mbacké 1980 di ko jox si Abdou Sakkoor Fall lépp mu di ko jox si Abdou Sakkoor bi si Abdou Sakkoor demee si Abdou Lahad joxaat ko ndigal ni si Amdi Khady ni tekk diglu ndigal mu ne ko nag joxaat naa la ndigal suñ fallu joxoon sa wëju Sëriñ Assane teg ko ci ndigul suñ Tuubaa la mu joxoon si Ibra Fall joxaat naa la ndigal dee togg ajjuma ba ajjuma sëñ Abdou Lahad fedd li ndigal lool ci sunu kanam 1980 84 ginnaaw bu sëñ Abdou Sakkoor demee ci nangu ndigalu sëñ Amdi Khady diirub li fi sëñ Abdou Sakkoor ne lu mu am sëñ Abdou Sakkoor daan jox toggali ndogu ñetti at yi mu toog 1984 nag sëñ Amdi Khady Fall tàmbalee togg nag ay ndogu daal di togg fukki ndab ak ñaar ajjuma ju jëkk ja barkeeloo ko ca fukki ndab ak ñaar yi maam Cheikh Fall daan togg képp waaye benn bis la ko def ajjuma ñaareel ji mu yokk ko ajjuma ñetteel ji mu yokk ko ajjuma ñeenteel ji mu yokk ko moom day yokk nag déeme kanam ca déwén sa mu konne ba mu doon ay nangami téeméeri ndab sëñ Amdi Khady Fall moo nungul ku lim ab limam ba léegi ñu di ko suuf ci ay camion ñu di ko indi sëñ Touba kon yokk ga daal fii la tàmbalee sëñ Assane Fall daal moo ko jëkk yokk ñaar fukki ndab ak ñeent jële ko ci fukki ndab ak ñaar 1974 ci sama kanam sëñ Amdi Khady Fall moo ko jëlee ci ñaar fukki ndab ak ñeent yóbbu ko ci téeméer mooy sëñ Amdi Khady Fall ba fi mu dootu dellu ginnaaw kanam la jëm. defe naa ne lépp lu ci sëriñ bi defoon daaw rek boo xoolee ci tàmbalee da nga gis na sëñ baa ngi ko yokk bu baax te sëñ Amdi Khady moom dafa am kàddu gu muy faral di wax ñëpp di ko dégg mooy ku yokkut yaa wàññi ba moom loolu la gëm waaw tey foofu la Cheikh Ibra toll itam waaye ku gis jëf ji da nga xam ne moom ni maamam toll la koy jëfale ndax pas-pas bi dafa yàgg ci moom gannaaw Sërif Assane mi ko meññi sëñ Mortala ko yar damay faral di wax ne sëñ Mortala sëñ Touba ko yar sëñ Touba ne yàllaa ma yar waaye yar boobee moo ne ci moom yar boobee itam la def ci moom moo tax pas-pas bi pëstefu foo ko takk romb na ko naka jekk nag doxinu Cheikh Ibra Fall lay dox mooy jéem a fàkku ba jeexal tàkk ku gis ne laataa ñuy jub ndog yi nga xam ne ñaari fan rek a des ci koor gi xaaju milliard la yëkkati jox ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha boole ci ak jur lu mel na ay fas waaye boole ci itam dugub ju bari ak ceeb bu baree bari maanaam lu baree bari daal loo xamante ne bii boole na ko ci ngir yóbbul ko ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha mënuñoo lim tamit sax oto yi nga xam ne da ko doon dawal yoo xam ne dañ ko joxoon addiya lépp la ca boole maanaam lim jublu daal mooy bu dara des ci kër gi loolu la waxoon te booba mi ngi jub xare bii nga xam ne lim toll ci alal mënee su koo xayma ndax moom bëggul ko koy limal waaye rek li ma jubloo wax rek mooy moom musta dencal dara Cheikh Ibra musta denc dara te itam naka jekk lu mu masaana soxla itam ca saasa maam Cheikh Ibrahima Fall lu mu masaana soxla rek ca saasa ngir defal ko sëriñ bi sotti na sëñam di itam lii mu bëgg lii mu am pas-pas defal ko sëriñam tam ku ne xam na ne moo ci mën ñëpp ndax ndog yi moom yaakaar naa ne ku ko tudd sëñam di Khady Fall jàmbaar la ci masa doon waaye nag dafa yokk bu baax a baax soxna Awa dama ñi ma wutal lim waaye man fii gis naa fi loo xam ne koo ko wax sax dana ko yéem lool ndax li muy xëy di defar ciy nag par guddi gi li fi wàcc ciy ganaar lépp di yem ci benn bés bu xëyaatee def lu ko ëpp loolu kenn mësu ko gis ci te it boo ko làmboon wóor na ma ne doo fekk lu ñu naan budget wala financement wala nangam ndax keroog ba muy ñëw rek Moustapha fanaanoo de maanaam keroog ba addiya yi dem ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha keroog dara desu ci kër ga loolee mu def maamam daana ko def maam Cheikh Ibrahima Fall ndax Baye Moudou Mangara nee na Cheikh Ibrahima dépasse mosu ko fanaanoo te ba mu fiy jógee itam maa ngi wax ne 450 francs la fi dese ci xaalis kon foofu la maam Cheikh Ibrahima Fall nekk naka jekk rek xam nañ ne sëñam di Khady dafa doon maam ci lépp moo tax tàmbali nañ ko te fas yéene incha allah ñaan yàlla
yeggale ko jàmm ba mu fekkawaat yeneen i ndog yu ndax yéene ji mu am ci liggéeyal sëñ Touba dañu ngi ñaan yàlla mu yàgg fi ndax yàgg gi moom wér nañu ne dana am te su amee li mu bëgg a liggéeyal sëñ Touba dana ko liggéey ndax pas-pas bi rëy na xol bi yaatu la la mu ëmbal Cheikh Ibra Fall ci xolam rëy na lool te it fa muy xàcc wallaay naa sim ne fa mu yéenee xàcc kenn mënu ko fa fekk si ndax moom li mu gëm mooy kenn tukkeetu dox kenn lekkatul lu naqari kon li ñu am nañ ko jox sëñ bi. ñeent fukki at ak ñaar ñeent fukki at yooyu ak ñaar bu ci la ko sëñ am di yokke nag ba mu doon ab limum nag ay ndab tàmbalee ko ci ay juróom fukk ay juróom benn fukk ay juróom ñaar fukk di ko yéegal ndax dane moo ma ni Moustapha man ko faal mu ne ma ko jaar ci yoon woo xam ne dañu ni amul tànk ginnaaw tànk kanam la am ku ci jaar war ngaa xam noo ciy jaare moo tax nag mu di ko yokk te amulu ko lim moo ma ne tam suñu am di ko di faal moo ma ne Moustapha man ko faal mun ma ndogu yii ñu bëgg mutul ko limite du ma ko utal ab limite fi mu ci nangami junni la ko jëmee bu fi yàggee te wér yàlla nañ ko ñaan mu yàgg fi te wér te xiil ko dolli ko wutalu ko ab limite de. ndigal li nga xam ne sëriñ bi joxe na ko ci live yooyu nga xam ne nit ñi ngi koy def ci biir barab yi ñuy lewetale gàtt yi ak ci fi ñu leen di feese ak fi ñu leen di toje loolu moom ndigal la loo xam ne démb sëriñ Saliou Fat Sow waxlu na ko wax nañ ko sëñ Dame Soda wax na ko jël micro bi wax ko bi mu noppee sëñ Saliou Fat Sow ñëwaatal na ci boppam kon loolu ndigal la lu wér loo xam ne ci borom liggéey bi la jógee ñaareel ba tamit léegi nii rek beneen ndigal rot na wax nañ ne waxuñu sax fële rek ci gétt ga waaye biir waañ wi mboolem ñi yore caméra di ànd ak borom ci nii wax nañ ne loolu nañ ko bàyyi di wane ñam yi ñuy wane caméra di ko wane nit ñi di téye ganaar yi ak seen loxo. kon li mu wax ne lu jëm ci bu ñuy defar nag yi deret ji foofu maanaam nañ ko moytu buñ ko wane ak maanaam lu jëm ci nag yi ni muy tëddee lewatal gi daal nañ moytu gétt gi ak defar gi ak fees yeeg yu mel noona loola moom li ci leen gën mooy jëfe ndigal loola te mooy li sëñ bi wax ñu def ko ngir kenn bañ faa taale ci benn téléphone waaw ndax sëñ bi li ma wax saa su nekk rek dafa bëgg lépp lu ñuy def ñu teg ko ci ak xam waaye teg ko ci itam ak ràññee bu baax a baax waaw ndax liggéey bi moom dafa toll foo xam ne bi liggéey bi rek mooy communiquer boppam te kii fi toog itam communication yokkul ci mbiram dara soxna Awa maa ngi lay seedeel ne sëñ Amdi Xaadim mi communication yokkul dara ci mbiram moom mbiram xam nga nu mu demee boo woneeg boo wonewul lépp du tee la mu war a def dana ko def ndax moom li mu gëm mooy yàlla amul kumpa naka jekk nii fii la mas di dox nii la mas a mel lenn amul lu yokk ci moom amul lu benn média yokk ci mbiram sëñ Amdi kay xam nga lan moo yokk ci mooma mooy yaay Cheikh Ibra Fall tey dem mu doon Serif Assane tey ñu ne ko yaay Cheikh Ibra waaye gannaaw loolu amul lenn lu yokk ci mbiram communication muy rajo yeeg télévision yeeg sur internet yi yokkalu ko dara bu kenn wanewul du tee mbiram dox bu kenn wanewul du tee ñiy indi bu kenn wanewul du tee ñiy defal sëñ Tuubaa defal ko maanaam xanaa kay mooy bëgg a àddina bi jariñu ngir barkeelu ci liggéey bu tedd bi nga xam ne ku ko gis Sadio mën naa faju bu wér ku ko gis mën ngaa dolli ko bu wér te it ku ko gis da nga xam dëgg lan mooy doxinu Baye Fall dëgg Baye Fall original bi mooy lan paaka li ngay dajal ci mbedd mi loolu rek loolu mooy sababu wane bi waaye amul lu mu dolli ci sëñ bi moom amul lenn lu mu ko dolli amul lenn tam lu communication di def ci mbiram moom communication defalu ko dara ndax moom communication bu mag bi mooy Cheikh Ibra te kooku ko communiqué ndax moom comme na fang nga feeñ te Cheikh Ibra ko ne fang mu feeñ waaw bu ñëpp fayoon seen i caméra bu ñëpp fayoon seen i site internet bu ñëpp fayoon coupé woon seen i rajo itam du tee sëñ am di dem maanaam li ma la jubloo wax daal ci tënk mooy moom gis nga li gars gone yi wax naan diw mën naa dem mënuñoo dem sëñ am di moo mën a dem parce que sëñ Tuubaa boo teggee sa loxo sax tee mu dem bépp ndogu boo xam ne moo ko yilif bépp ndogu bu mu yilif rek ndigal li day law ba ci ndogu foo kër googu ñuy toggee ndogu yooyu fii nii ak yeneen kër yëpp yi nga xam ne nii dañ fay togg ndogu di ko indi fii ci moom mu soog koo dajale yóbbu ko yooyu yëpp benn ndigal li la benn kàddu gi la sëriñ bi wax na ne nan bàyyi filmer yi nañ bàyyi caméra yi nan sellal lépp loolu la sëriñ bi wax. kon nag nii la demee ndigul Sëriñ Tuubaa ñëw ci Maam Cheikh Fall bunti kër Maam Cheikh Fall yëpp ba Daaru Xafoor rakkam ju baax ja noonu lañ koy saytoo
sell ni wenn la pot-pot bi benn la bëgg ni wenn la liggéey ni wenn la ndax liñ ci sàkku muy ngërëmul Sëriñ Tuubaa te ngërëmul Sëriñ Tuubaa ci sell lañ ko mën a amee njaboot Cheikh Fall gépp a ngi ci noo ngi nuyu nag suñ Cheikh Fall ndigal mi nga xamante ni ab sëriñ la ab soppe la ab xarit la doom la ci ñii di rakk ci ñenn ñi di borom positif ñëpp na ab liggéeyam noo ngi koy ñaanal fan wu gudd wànd ko ndax lii mu def nii boole na liggéeyal Sëñ Tuubaa li liggéeyal maam Cheikh Fall maam li liggéeyal Sëñ Murtada liggéeyal Sëñ Cheikh Baye góor ma nga xam ni Baye góor Cheikh Fall ko tudde kenn tuddewu ko ba noppi nag liggéey Cheikh Fall bi nag mu di ko feeñal ba ñëpp xam nii la Cheikh Fall di liggéey ku bëgg a liggéey Cheikh Fall ci ndogo yi ak donte kon benn kafe nga taaj di ko roy njaboot Cheikh Fall gi kon sëñ ci ndigal wannal ne la nii la waa Cheikh Fall liggéey nay sell nay ànd ko yar nay ànd ko teggin ndax wajuram wu baax wa sëñ Cheikh Baye góor am na lu mën a waxan danoon ak taalibe sëñ Cheikh Baye góor noonu ak taalibe ab doom la daan ne ab doom nag ab doom la yar ak teggin mooy saal ba sëñ Cheikh Baye góor ne doom bu amul ab saal nag boo ko jéet du sax doom bu amul ab saal boo ko jéet du sax kon nag ak taalibe bi li koy gunge mooy yar ak teggin ak sellal kon sëñ Cheikh ndigal wane na ni mu ngi wan ñëpp ni koy roy ci ndax ku ne sa naa roy Cheikh Fall foo ko waaye di royee na nga ko roy ci yar na nga ko roy ci ay teggin na nga ko roy ci teey na nga ko roy ci ak sellal kon ndigal laa ngoo. waa kay jërëjëf Mourtalla Sow Sa Touba waaye jërëjëf mbokki internet yi rawatina Mourad TV ñu koy siifur ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen jaajëfal gis ngeen tamit liggéey bu am solo bi nga xam ne biñ ñëwee ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall taxawaay bi Serigne Amdi Khady Fall taxaw na ko ci wàllum liggéey bi ci wàllum lépp loo xam rek war naa jëm ci jóge fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp wala dem ci kër Serigne Touba Xaadimu Rasuul ñaanu ko yàlla moom Serigne Amdi Khady Fall suñ borom guddal fanam te wér cëram waaye jaajëfal bu baax a baax Serigne maam Cheikh Fall Khady Faye nga xam ni mooy yor kàddu Serigne Amdi Khady Fall xalifa général de Baye Fall waaye dégg ngeen tamit waxtaan lu am solo bi nga xam ne suñu baay def na ko Baye Moustapha Seck nga xam ni boo bëggee xam cosaanu Serigne Assane Fall nga bëgg a xam cosaanu Serigne Amdi Khady Fall boo ko gisee rek macha allah lépp rek dafay gën a amati solo gis ngeen waxtaan lu am solo bi nga xam ne Baye Moustapha Seck wax na ko waaye nag ki tëj li nga xam ne mooy waxtaan yëpp rek moo ndar képp muy Serigne Mamoun Ndaw Baye Fall xam ngeen tamit taxawaayam ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Baye Mouridina mat na sëkk di ko wane partout dans le monde ci réew mi ak ci bitim réew moo taxawaayu am solo yooyu nga xam ne daanaka mooy kàddu ko sëñ bi moom sëñ Mamoun Ndaw jaajëfal ko bu baax a baax waaye di wax ne tamit ndigal lu bees li nga xam ne Serigne Amdi Khady Fall yeesalaan na ko ci ndogu yi muy li jëm ci wàllum lewetal xar yi ak lewetal nag yi ak ginaar yi ak lu ci demee noonu ñu koy filmé ak yooyu loolu nee na nan ko bàyyi ndax loolu doonu loo sell waaye doonu loo xam ne lu bokk ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall rawatina sëñ Amdi Khady Fall message boobu daal la joxe pour murid yëpp rek man ko bàyyi te tegal nag ci yoon waaye ñi nga xam ne tamit ñoo nekk ci biir waañ wi di filmer ak a photo ak a yor ay caméraman ñu leen di filmer loolu tamit sëriñ bi nee na nan ko bàyyi ndax doonu loo xam ne dafa gën ndigal lu bees loolu daal moo am di ñaan yàlla suñ boroom defal ñu jàmm ak tawfeex yàggal fii sëriñ Amdi Khady Fall xalifa général de Baye Fall waaye ñaanu baax rek sëriñ Cheikh Fall borom digal ñaanal ko suñu borom subhanahu wa taala guddal fan wér ci ndax lii lépp wax dëgg yàlla bu amee moom la ci taxawaay bu rafet ak yéen a ñëpp jàmm ak image bi nga xam ne mooy image sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul rawatina maam Cheikh Ibrahima Fall li koy jàllale ci loolu rek lay dox ñaanal ko bu baax rek suñu borom guddal fan te wér ci mu doonoon li nga xam mooy ndogul maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Baye Mouridina di am mboolem ci buntu kër yi maam Cheikh Ibrahima Fall tey jii ñu ñëw ci buntu kër sëñ Amdi Khady Fall xalifa général des Baye Fall teewul nag di leen wër ci mboolem kër yi nga xam ne ñooy kër njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Baye Mouridina commencé sëñ Mourou Moustapha Fall
ba ci Serigne Abdou Sakkoor ñoom ñëpp dinañ fas yéene dem seen i buntu kër xool ba xam ne ñi toggee ndogu am na solo bu baax a baax ñaan bu baax a baax suñu borom defañ jàmm ak tawfeex jërëjëf Moutala Sow saa Touba waaye jërëjëf Serif Assane Fall mi ngi àndaloon waaye jërëjëf mbokk yi nga xam ne sax su saa su ne di ngeen ñuy diglu di kaddu gi nag seen mbokkum taalibe seen xarit seen wóolare Awa Touba Diop Mara Fall fii ci diwaanu Baye Fall gi ngir rajo Touba Fall FM ak Mourad TV jërë ngeen jëf ci diglu bi ak seetaan bi ngeen ñu topp ci Mourad TV